doon lambi Modou Lo Ama Baldé nekk combat royal coow lu bëree bëri nag di si juddu kenn ku nekk say analyse kookee rek di Pathé Baldé di Max Ama Baldé moom nag muy xamle ne kookee di Modou Lo ginnaaw ba mu defee open press ba muy wax na rek bu fekkante ne réerul la mu waxoon ndax moom pied gauche lay teg kookee di Ama di pied droite fekkante ne réerul rek moom combat bi mën na sax bañ am li nga xamante ne si na moom moo di 1 minute wala sax kookee di Ama Baldé daat koy dóor rek mu daati daanu ndax nag kookee di Modou Lo nekk na mbër moo xamante ne si na ndax das koy appalay heure wala nag ay simili yoo xamante ne si na rek combat ba mën na fa diire wala loolee ndax ku ne xam ne ne Modou xarañ loo nekkul mbërum ñeexum ñebee kenn ba tax na rek est ce que nag ñoom nekkul na lii ñuy analyser nekkul na sax seen bopp la ni ndax ku ne xam ne ne boobalee làmb nekkul làmb bu xamante ne si na rek dafay lu yomb si diggante Modou Lo ak Ama Baldé yow nag laaj naa la si commentaire yi naka nga gisee boobee la combat ñu war kaa amal dimanche le 5 novembre bi ñu dëgmal sa stade bi nga xamante ne si ne rek mooy arène nationale diggante Modou Lo ak ki nga xam ne moom moo di Ama Baldé coow yu bëree bëri judd si boobee la làmb naka la war a mel.